mission yi ben bu ca nek njeriñu humanité bi la waxuma njeriñu sénégalais yi njeriñu humanité bi la deuxième point bi moy mission yoyu mënul ñak ndax mission yoyu dafa bokku ci conseil yi nga xamni moy am ci bir gouvernement yalla di khadaratul ilahi conseil yi nga xamni ño ci am ni ngay gisee fi ci aduna les présidents def conseil des ministres ñeu présider ko nonu le mission yi aussi di amé solo ci conseil yi nga xamni ñi ngi koy tenir goudi aljuma ci gouvernement yalla bañu tuddé khadaratul ilahi digënté nat nombre de lumière yi joggé ci monde shahada di déllu ci ghaiba ak nombre de fuyudat yi joggé ci milya ghaiba di dugg ci monde shahada muy ñaaré le point essentiel bi ñetté le point bi moy lutax mission yu mënul ñak moy côté yi nga xamni ci la nitu yalla yu magi ci sen intimité di dem di dajé ak sen lumière borom pour mu tin len ci musiba ak bala yi nga xamni chaque année da nay wacc ñuy ñaan sen borom ñom buñu ko yégué commencé di ñaan sen borom dem ba ci lumièream diko ñaan pour mu tin len ci xol len ci ba bu musiba yi waron wacc doon 1000 mu fexé ba bu mënul bayyi lepp yit mu woyofal ka ba nga xamni témèr do ngay wacc waye milia dotul wacc lolou la nitu yalla yi di plaider ji ca kaw té ñuñ ko yaakaari ñepp nak nga xamni tay defa nañ ni bu rew mi basculer wul ñom la defa nañ ni bu rew mi daanu wul ñom la ñu ëpp ñey plaider ci kaw kenn xamulen amna ñun ci xam mi ñi ci ëpp kenn xamulen ndax ay nitu yalla pire lañ kenn bëgg ci doon sëriñ ñom ñepp ay nitu yalla lañuy doon abadan su ko defé buñu déllu sé ci li nga xamni mom nga ñu ñaan pour nous partager ci yenn yi damay bëgg toujours di partager yo xamni yalla dogal na amna ñu mu may vision ci suñu entourage amna itam ñu mu may vision ci ño xamni ci réew mi lañu ne sax té bokku ñu suñu entourage ñu gis ni expérience yoyu dal na ci réew mi mana dama bëgg partager ak yeen yeen ci mission yi nga xamni benn bu ca nek bo démé ci borom batin yi mën na la ca tuddal ay tour sax dinañ la prouver ni loolu amna ci réew mi di Sénégal ndax ñun lu ñuy wax rek dañuy bëgg mu nekk preuve ndax ëllëga tax gis nga en 2008 benn ci mission yi la leen di nettali pour ngeen xam ni toguñu ba 2016 ñu commencé dox ay mission ba ñu commencé dox mission yàgg na depuis 1997 moo tax bu ma leen ci indil benn en 2008 en 2008 qadaratul ilahiya bi def nañu ndaje nañ koy defe sàkk guddi aljuma ñu am benn dossier boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jox niñ ko koy joxee ca saal ba yonent bi jël dossier bi jox ko Mawlay Cheikh Ahmed Tijani mu jox ko Qutbu Zaman bi bokk na ca dossier boobu yàlla jëloon benn décision boo xam ni mi ngi dellu si ci monde shahada te décision boobu bis bu jàlloon kon nëga ni xëy na leneen la ñuy wax mais adduna bi dootul nekk béréb bu nit di dundaat mënoon nañ ko tuddee apocalypse décision bi yàlla jëloon en 2008 ñu traité sujet bi ca xadaratul ilahiya bi ñu jox dossier bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko Mawlay Cheikh Ahmed Tijani jox ko Qutbu Zaman bi pour mu jàllale ko mu lire ko am benn décision boo xam ni bu doxoon nëga ni tal nañu leneen lu dul dund ci monde shahada bi ndax loolu apocalypse la décision bi moo doon dafa am ñu yàlla yabaloon
ño xamni ci xéetu nawamisi lañu bok yalla yabal len parce que lendeum gi nekkon ci monde shahada dafa demone ba lo xamni buñ doon wax ni lu yalla doon muñ la dañuy wax ni lu yalla meunatul patienté la te yalla xamnañ ni mom lu mu meunatul patienté rek dina jaaxal ñepp ndax moy as-sabur yalla moy le patient mais mu jël ben décision bo xamni biñu ko traité qadaratul ilahiyya bi moy yalla dafa bëggone yabal ay nawamis pour ñu récupérer le hajaratul aswad yobat ko ci bir asaman yobat ko ci bir jurom benelu asaman ñi nga xamni dañuy dund ci xam xamu ghaiba xamnañu li may wax gis nga bamelu mat ñi bamelu mat ñi at bu nek malaika yi dinañu ñew am luñu tonni ci lumière yi delo ko ghaiba surtout bamelu akhtab yi mais lolu c'est valable que ci khabru qutb zaman yi at bu jot rek ci shahru muharram dina am ay malaika yu ñew am luñu tonni ci lumière gi delo ko ghaiba xam nga lutax malaika yi di def nonu da fay tollu fo xamni monde shahada xamuñu xamatuñu seen geut mu tollu fo xamni bakar yi xew ci monde shahada bakar yi xew ci kaw suuf tollu na fo xamni ci yakute ñom seen yaram dem na ba yalla yeneetul yaram bi monde shahada waye day dem itam ba seen lumière yalla dotul yene lumière bi monde shahad tellement que yifi am ci ay musiba tellement que yifi am ci ay bakar nañi bare mutax shahru muharram bu ne mo am malaika yu wacc am luñu wañi ci lèr gi yobbo yi ñu jëlé ko ci bamelu akhtab yi ñu jëlé ko ci bamelu qutb zamani gis nga bis bu malaika yi roñé lumière yoyu ba lumière ya jeex moy coïncider avec le début de l'apocalypse parce que bis bu lumière yoyu jeexé ci monde shahada yermande yalla dotul waccété ci kaw suuf té yermande yalla bu waccétul ci kaw suuf ay musiba dong ñoy wacc ay musiba suñuy wacc té amuñu ko ñaan yalla pour yalla arrêté musiba yoyu moy indi le début de l'apocalypse motax bu ma déggé ñenn ñi nga xamni dañu wéddi mag ñi di wax ni ziyara qabru baxulak qabru warul nek ci jakkak ken warul dem ci xabru difa jang ay salatul fatiha dik yene ke fa tedd ay re lamay def xam nga lutax mu may def ay re moy gis nga xabru yoyu ñu déssé ndax magni dañu dundu amé seeni jëmi shahada mu am ñu ci jëriñu majorité bi jëriñu wuñ ci ñu genn aduna mu am ñu téwé seen rop jëriñu ci lumière yi majorité bi jëriñu wuñ ci bu mag ñooñu démé ba téggi seen tank ci monde shahada té ñom la yalla roussé won monde shahada denc biñ leen di denc ci bir suuf défaral leen qabru nit ñe dem di ziaré qabru ya di leen fa jangal ikhlas di leen fa jangal salatul fatiha loloy tax seen lèr ñom mag ñi continuer dess di fonctionner ci monde shahada di ñu jëri ñun ñi dékké monde shahada ni malaika yi di ñëwé bakari ni muy baré ci suuf tax shahru muharram bu ne ñu ñew am lu ñu wañi ci lumière yoyu delo ko ghaiba bis bu ñu wañi lumière yu ba lumière ya jeex tak lampu khabru yoyu yep fay ci walu batin lampu khabru yoyu yep fay ci walu ghaiba da fay coïncider avec le début de l'apocalypse parce que bu ben lumière akhtab nekatul ci souf ben lumière qutb zaman nekatul ci souf rek yermande yalla bim dan jaarale ci yonentibi sallallahu alayhi wa sallam musal ko mawla cheikh ahmed tijani mu ñew ci souf ba tax nasirul haqq bil haqq bi ñuko fi garantie lumière bobu day arrêté te bes bu lumière bobu arrêté aduna tukki motax ñi xamul geddu khabru yoyu nit ñi di ziyara di ci jang salatul fatiha di ci jang ikhlas di ko ñaanal ñafa tedd suñu xamone le muy jeriñ ci rew mi di ko jeriñ ci humanité bi kon defana ni ken duko critique waye 2008 bobu décision bobu nga xamni mo nekkon ci dossier bi mo don yalla yabal ay nawamis pour ñu jël ci hajaratul aswad te gis nga ñu bari li ñu xamul danger bi ci nekkon moy hajaratul aswad bis buñ ko jëlé ci monde shahada
bis buñ ko jëlé ci monde shahada yobbu ka ghaib lumière dotu nu ko garantie ci monde shahada mana bo julé té yit julli bi dotu nu ko garantie fi ci monde shahada bo woré té koor gi dotu ñu ko garantie ci monde shahada bo génné té azaka nonu bo ajé té makka nonu yalla dotul garantie ben précepte bo xamni day déllu ci religion islamique lañuy dess diko garantie moy nitu yalla yi ñom seen jëf ndax ñom seen jëf mën na juggé ci monde shahada beut ghaib wa ghaib sédé ko mais ko xamni dafa yakkar ci malaaka yo xamni bu jullé day ñaan ñu jël sil ko yobul ka ghaib té malaaika yi ngay xaar ñu jël sil la do leen gis abadan koku su jëf kenn dotu ko garantie té loolu mo doon danger bi doon encourir bi monde shahada doon encourir en 2008 bi yalla jëlé décision ñu traité ko ci qadaratul ilahi ñu ni nañ ko indil hajaratul aswat té ay nawamis war ko jël ñu def concertation dal di ñaan qutbu zaman bi fi nekkon à l'époque ñu waxtaan ci mu am benn baat ba mu yëkëti té di baatu deug wax ko ci kanamu assemblée bi mu wax leen né ni mu gisé yonent bi traité dossier bi ba jox ko Maulana Cheikh Ahmed Tidiane te yonent bi sanni wu ci kaddom moy wane ni yalla décider na munité li gëna dangereux moy yalla bu décider bepp ligne téléphonique bo xamni nit mën naka cey jot ci ghaib daf kay bloquer kon benn ligne dotul fonctionner pour ñaan yalla mu déllu gannaaw ci décision bi biñ ci waxtané ñu déllu ci ci monde shahada biñu déllu ci monde shahada mu ñew am baat ba ma wax mom qutbu zaman bi pour wax la ni bu la nit ñi amé fuñ la fété yit amna ño xamni xamnañu deug deug sa mission lan la qutbu zaman bi wax ma ni nima sayyidi mohammed el cheikh mani ko la bayk munima yow am nga ben particularité bu la yalla may munima moy sa ligne sa digënté ak maoulay cheikh ahmed tijani cherif du dok mok wallahi qutbu zaman bi momako wax en 2008 la wax du légui munima sayyidi mohammed el cheikh maniko waw munima yow am nga ben particularité bi la yalla defal maniko lan la munima moy sa ligne sa digënté ak maoulay cheikh ahmed tijani cherif du dok mok minute bu ne man nga ko jot minute bu ne man nga ko ñaan té bloqué lañu liñu ghaiba ya ca kaw kon sa ligne mo ci dess munima utiliser sa ligne ñaan maoulay cheikh ahmed tijani cherif décision bi malaika yi jël andi ci ak nawamisi té mu juggé ci yalla pour retirer hajaratul aswad ci monde shahada dello ko monde ghaib ñaanal maoulay cheikh ahmed tijani mu dellu gannaaw ci décision bi parce que momit li ñam digënté mak yonent bi du dok mukk yonent bi it lu nu bloqué bloqué li ñu ghaib yi digënté li ñu yonent bi ak yalla du dok mukk ndax yépp ci qudusiyat yi lay dellu yépp ci qudusiyat yi lay dellu bobu benn mission la ci lay jog jang fatiha ñaan maoulay cheikh ahmed tijani cherif décision bi nga xamni jël nañ ko ci qadaratul ilahi mu fexé xol nam ñuko négocier ci kaw biñu ko jangé cheikh dal di koy négocier ak yonent bi dal di koy ñaan yalla yalla retirer ña nga xamni yabaloon na leen pour ñu jël ci hajaratul aswad te di nawamisi ñu delu ci majorité bi yeguñu lu xew majorité bi dundu waxuma ci Sénégal ndax lolu concerné wul won rek Sénégal lolu mi ngi doon concerné aduna yépp li waral tax Sénégal am ci part de responsabilité bu reuy à l'époque moy qutbu zaman bi sénégalais la ñun ñi ñu wara waxtanal ñu waxtan ak maoulay cheikh ahmed tijani cherif sénégalais lañ lolu taxone mission bi concerné deug deug Sénégal ñu ñaan ci lan ca ñaan jang ci lan ca jang yalla delu ca gannaaw ba taxna lumière hajaratul aswad ba fi ñuy waxe mu dess di exister ci kaw suuf té mission bobu bu amul won nege ni lumière hajaratul aswad ma nga ci monde ghaib té lolu en 2008 la won té bobu nawamis yi ñew nañu ba fess del ci réew mi bloqué ligne téléphonique yépp ak ghaib
suñu jaarul won fa ñu jaar kon waxuma la aduna mais réew mi di Sénégal tay leneen la ni waxat en 2008 nawami si ñew nañu fess del ci réew mi doon xaar rek ordre yalla bi yalla ni ay ci jël len rek ñu dem jëlé Hajaratul Aswad ca Makka dal di del ak mom mais comme ñom nawami si ñu yalla may pouvoir lañ yegoon nañu ni ñi empêcher lolu di ñaan yalla ba dootu ko def ñom ñepp ci réew mi di Sénégal lañ dëkk mo taxone ñu ñew basé wu fi di ñu surveiller 24 heures sur 24 ba ñu ñaan ca lañ ca ñaan Maulay Cheikh Ahmed Tidiane négocier ko ak yonent bi ñaan ko yalla décision ba ñu dello wat ko en 2008 la won benn la ci expérience mystique buñ ci dello c'est aussi ci benen yagul en 2012 ñepp gis nañ ni réew mi doon mel 2012 ñepp gis nañ ni réew mi fi réew mi waroon jëm organisation ya nga xamni xew na ci côté politique organisation ya nga xamni xewon na ci avant ci 2011 bac liñ ci jottu gis xam nga lu ko indi won gis nga ñi ñoo tuddé affaireti bari na réew yo xamni tay fiñu tollu ci crise affaireti ñoo leen fa sombre def nañ ko Congo ba jammu mëna tu fa am def nañ ko Rwanda ci sen xex yak sen guerre civile ya sen génocide ya def nañ ko Kenya dëkk yi ñu gëna jagge yagul rek biñ ko fi défé Mali ba ñu war terroriste yi dugg nañ ak lañ fa def nañ ko Nigeria def nañ ko fune waye benn réew mo leen jaaxal muy Sénégal té yek nañ ni lolu ñuy réaliser ñom affaireti ci yeneen réew ya yene wuñ ko won rudul réaliser ci benn réew muy Sénégal parce que gis nañ ni ko am kilifa rek bo laccé ñu ni Sénégal la dëkk ku ñu tuddu ci nitu yalla rek delo ci la ngay sénégalais lolu metti len te mënu ñu ko réaliser légui nak ñukay jaarale fu ne ñukay jaarale ci domaine bu ne waye ñi nga xamni ño waron tok ñaan contre carré yoyu bëdu aboutir ñi ci bari ci ñom ñaanuñu ba nopi yëkëti wuñu kaddu yit li nga xamni ñaaw na te di xew ci réew mi ñu téré lolu manam moy kilifa yëpp andando nopi ken waxul mu andando nopi ken waxul te xeyba réew yi nga xamni ñom ñepp dañoo andando jëm ci déstabilisation jëm ci crise économique jëm ci crise politique jëm ci crise sociale benn bu ca nek dañu ko tuddu ak désastre yi xew ci réew ma dañu ko tuddu ca qadaratul ilahi avant lolu di am ci réew ñu dem en 2011-2012 ñu wan ñu benn liste ci qadaratul ilahi ñu wan ñu benn liste bo xamni ñangat biñ ci def moy jël nañu 15 pays duggal leen ci monde bi yépp nak amna tay pays yo xamni mëno na tuddu sax li leen dal yépp nit ñi di jaxlé fekk na ñi nga won ci liste ba bu ñu jëlé guerre bi xew digënté Arabie Saoudite ak Yemen biñu ko annoncé yag na ci période bobu la 2011 fekk nañu annoncé ko digënté Arabie Saoudite ak Yemen sen coalition arabe bombardement digënté ne mu nar yaqku jeek yu kenn mënul netali tay yo xamni yu pur la yu nek ci kanam waw ñu jël 15 pays wané len 15 pays benn bu ca nek mi ngi ci liste rouge moy wané ni réew momu bo moy tool déstabilisation dana fa am bo moy tool problème dana fa am bo moy tool guerre civile dana fa am di ñepp gis nañ ni Sénégal mi ngi doon jema sobu ci buntu bobu jeexitu 2011-2012 ndax man lepp lu may wax damay bëgg mo am sédé lolu ñepp mënon nañ ko sédé yalla dogal ñu fa nek sénégalais ci khadaratul ilahi te ñi ci ëpp di borom cër yu mat ñu daldi waxtaan ba ñu genn aduna sax kérok waxtaan nañ ci ñi nga xamni seen qabru rek fi nek waye seen yaram ma nga ca ghaib waxtaan nañ ci ni dal wax deug yalla li jëm ci suñu rew mi nga xamni yag nañ fa julli
yag nañ fa zekr di ñaan bu dalé réew mi ku ñu soppone sax dina ci sankuwalé ndax dina mujj mel na tay na génocide yé amé ci yenen réew yi ak na déstabilisation ya amé ci yenen réew yi nga xamni dem na ba jamm sax mo leen gënal nga jox leen ay milliards ñu am jamm moko gën ñu nité li di nit bis bu dalé ci réew mi lolu dana am té réew mi la gëna dangereux ma nga ci liste rouge ba ci qadaratul ilahiyya en 2011 lay wax dé ñu dajé ñaan maoulay cheikh ahmed tijani maoulay cheikh ahmed tijani li ñu xamal kérok ni ni réew mi di doxé amna lu ko ci neexul cheikh nak bu ñu né ni réew mi di doxé amna lu ko ci neexul waxu ñu ci côté politique parce que maoulay cheikh ahmed tijani tal na leneen lu dul ay contentieux politique cheikh buy wax ci religion lay wax cheikh buy wax ci tariqam lay wax dem na ba gis ni li ñu wara xamal jeunesse bi muy ñu bayyi wérante yi bayyi critique yi bayyi fontu bi ci bir daayira yi te dem dugg ci jakk yi lal malan yi dirige wazifa yi dem ci qadaratul juma yi fessal ko ci ngono aljuma ci zikr waye fexé ba rafetal sen xol ba lu leen sen kilifa di digal ci xam xam ak ci lumière ñu jëf ka xamni gamu guddi yonent bi la du guddi ay politiciens kon bare na liñu warona organiser ci diine ji ak ci tariqa bi te ñu bare nak fayir ci sen mission wala doxuñu ko nako cheikh bëgge ñu xamni cheikh amna lu mu ci soppul ci lolu liñu ko xamal moy biñu ko ñaané pour ñu génné Sénégal ci liste biñ ko def cheikh dafa wax ni yeen ñi du sédé ngeen yeen ñi ñaan ni kenn ku ca nek bu delo ci rewam ba ñu tuddé Sénégal amna ñu ko fay dingat té ñi ko fay dingat xamuñu ni mi ngi fi ci xayb di len négocier lu ni tollu kon té ngeen len sétane té bayyi len bu ñu gisé rek dinañu xam deug deug ni ñu war ñaan ñaanuñu ñu xamni maoulay cheikh ahmed tijani juñji ba mu juñji amna ño xamni amna luñ ca deg té luñ ca deg moy décision jogna ma daldi xalat ci lim ñu jangal ndax gis nga mission dañ lay jangal ni dafa am nokay doxé ci benn contexte bu féké ni la teudé bu teudé né amna lo war utiliser bobu ma utiliser sama xel lima sama xel jox ak lima xam ci maoulay cheikh ahmed tijani doxalinam té yek na ni mission bobu luma wara dox la parce que benn citoyen sénégalais la ñaar bu rew mi amé ñu may dingatit ñi may sopp ñoo fi ëpp kon war na réagir té itam lu mu mënta doon nit Sénégal suñu rew la buñu ko yëgé ak buñu ko yëgul ñun ñëpp ko bokk kon bu baxé ñun la baxal bu yaqko ñun la yaqol té dem ci télévision bék radio bi di waxit fajul dara parce que lay faj dëgg mi ngi ci sa sidjada ak sa kurus ci la xalaat rek mo am benn inspiration bu ñëw ci man inspiration bi ba légui ci maoulay cheikh ahmed tijani cheikh la joggé ndax man luma xalaat rek ci mom la joggé mané comme duggal nañu Sénégal ci liste biñ ko duggal té bëgg nañu ñu protéger ko ci xayba té xamna ni maoulay cheikh ahmed tijani déma diko ñaan ñu protéger wa réew mi benen organisation lay doon ñu ni nañu xol nañu def ñu bayyi ba gamu 2012 ñi féké won gamu gogu yëpp féké nañ ko bobu yegon na ni maoulay cheikh ahmed tijani dina tew ci gam ge ma yek ni bu tewé yonent bi tew luñu fa tuddati ci xayb lay garantie bobu di delu waye luñu fa tuddati garantie nañ ko ci xayb bu guddigati jeex ma bayyi ba dugg ci gam ge 2012 ñepp fekke nañ ko ñu dugg ci gam ma ak ci rek seen ko mom maoulay cheikh ahmed tijani mu tok den ak yonent bi rek ma ni nañu yëkëti hymne national jaaxal na kérok ñu bare hymne national bu sénégal mom lañu jang mom lañu réciter ñun ñëpp en cœur ci gamu gi ma sogay continuer dal di dugg nuyo ñu tok gamu parce que yëgon na ni buñu yëkëti hymne national di sénégal duggé ko ci bir gamu gi rek imni bi day delu dugg ci ci guddi yonent bi su imni bi duggé ci guddi yonent bi cheikh degg na ko yonent bi degg na ko ñu bolé imni bi garantie wat ko ci xayba té buñ ko garantie ci xayba retirer Sénégal ci liste rouge bi mu duggone delu
indi wat garantie bi ci mom kérok li mo protéger réew mi ba éclaté wul ba légui ñi ko do négocier ci ay bu ñep tay ji luñu wax ci réew mi nit ñi tégal leen ci kaddu gu ñaaw té ñom ñoko do négocier ci xayb ñu organiser ko ni lolu itam ci mission la bok buñu sédlo organisation yoyu di am té di ay organisation spirituelle ak mission yoyu day delu ci ci sens bima waxone sank gis nga ni muy sauver gis nga mission yoyu ni muy sauver humanité bi té ñu ci bari yeguñu ñu ci bari nekkuñu au courant dem nañ sax ba defani ñi dem ci télé yi ci radio yi di def ay médiation ñotax jammu delu ci wat ci réew mi té jammu ji ñing ko ñaané ci ghaib jammu ji ñing ko ñaané ci ghaib ñing ko organiser ci ghaib té budul won lolu kenn waxatul benen bi ci dess nga xamni comme ñetti experience nga wax troisième experience bi nga xamni mom la ni partager ak yeen moy Maulana Cheikh Ahmed Tijani Sharif dafa estimé suñu réew mi ñu né té di Sénégal ba tax mu jël base mystiqueum dal di koy samp ci réew mi di Sénégal lolo tax décision bu jugati muy danger yu wara wacc ci aduna dina may ñi nga xamni ñoy mag té di magi nitu Yalla yi dëkke Sénégal dina leen may ñu ñaan ci leen ci mëna ñaan ndax ñom togu ñu ci réew mi di protéger réew mi rek ñang koy négocier diko protéger ci milliard ghaiba motax buñu déllu sé ci dernière expérience bima bëgg partager ak yeen gis nga jamono ju ne mission dafa am ci benen facette bu muy doxé benen facette bi moy day delu ci lañu tuddé le règne animal règne animal yi dañuy dox ay mission pour ñom parfois le règne végétal ñomit dañuy dox ay mission pour ñom parfois yenen réalité yi nga xamni ñoy nek réalité réew mi té nga xamni nit dina ci jëriñu ci walu lumière dañuy dox mission pour ñoñu mais gis nga tollu won nañ ci ben période bo xamni période bi yagul ndax période bi ci fin décembre 2016 la fin 2016 jëm janvier 2017 muy ben période bo xamni période bu triste lañ ko mëna tuddé ci milliard ghaib ndax fekk na réalité yi ñu am ak ressources yi ñu am ci réew mi ñi nga xamni ño doon protéger lumière bi ñu commencé ñom ku ci ne di fat say bagage di delu ghaiba bokku na ci khutbu zaman ba ñu perte té niko mag ñi daan waxé ni benn mag bu genn aduna dafa melni benn bibliothèque bu tak waye benn mag bo xamni leer la bu genn aduna delu ghaiba dafa melni benn bërebu leer bo xamni château la bu xey rek dal di fay te gis nañu ñaata lumière ñoo fi toxo ci shahada dem ghaiba ci digënté fin 2016 jëm 2017 té loolu ñu ngi ko doon préparer formalité ci mois de décembre 2016 té la formalité té lañ ko doon préparer ñu yëgoon ni kon période bu triste la ci ruh yi waye aussi épreuve la ci nit ñi nga xamné ay soppé lañ ñu dem biñu déggé ña waroon préparer ñëpp déllu ghaib préparer ñu dem ñaan Maula Cheikh Ahmed Tijani Cheikh am mission bimu ñu doxlo xam nga mission bimu ñu doxlo ban la mission bimu ñu doxlo té ñu dem ba dox ko moy ñu fexé ba négocier ak lumière yoyu nga xamni dañu fi waroon toxu déllu ghaib ñu fexé ba négocier ak lumière ya ba bu fi jëm ji toxo yi dem ghaib lumière bi continue di fi dess di éclairer réew mi ba melni ñoñu ku ci nek mi ngi dund té ñu bari xamuñu lool mission bobu lañu Maulana Cheikh Ahmed Tijani doxlo moy ñu fexé ba bu fi jëm yoyu nga xamni kenn ku ca nek mot nga lamp ci réew mi
buñ fi toxo delu ay biit ñu fexé ba seen lumière dess fi continuer di rayonner ba mu melni seen jëm mu donga dem mais seen lumière mi ngi dess ci réew mi diko éclairer té loolu mënon na ñak ndax ku ci né ci ñom mënon na rejeter loolu dem yobale lumière mais ku nekk dem na mais aussi lumière ba mu yobale bayina fi bu ni tollu bu éclairer réew mi té loolu mission la ju ñu dox pour lan pour sauver ruh yi pour sauver ruh yi parce que ruh lan la bëgg moy bis bu xey mu nekk en contact ak lumière bu intense bis bu démé ba ruh dooma adama xey doxantu wër réew mi ba jéxal du gis lumière ba kay jëri su baba wañé ku ci jaamu yalla day commencer di dal ay cërëm wañé ku ci zikr commencer di dal ay cërëm waye itam xol bo xamni xol bu jaxle la xol bu tit la day commencer di nek ci jëm ji commencer tayel ñu dox mission bobu ba ñay dem waye téwulit am lumière yañ fi bayyi waye gis nga période bobu luma ci déggul après amul ndax période bobu mo don tolok mois d'avril 2017 fin avril 2017 après man mi demone négocier mission bobu luma ci déggul amul parce que c'est normal nonou la ndax ñi di plaidel rewum Sénégal ji xayba kenn ku ca nek amna fuñ la dekkal lu nek luñu xam ci lu ñaaw dañ lako wax waye nak dutax ñuy delu xam nga lutax dutax ñuy delu gannaaw nun dara ñoruñu ludul mission ba ñuy dox